comme nuñ koy waxee il faut que dëgg bi feeñ te bu fekkee ne man maa tooñ Ousmane Sonko maa ngi ñaan justice def liggéeyam bu fekkee moom moo tooñ nag na justice def liggéeyam. Ousmane Sonko nee na yàkkamti na procès bi te yóbbu dina jib fi ñu ko foogee. yàkkamti procès bi mënul weesu instant bi man maa ko gën a yàkkamti parce que li tax ma ne la maa ko gën a yàkkamti maa ngi nii mënuma dem fenn mënuma sax bouger fenn te moom au moins moom mu ngi doxi ay soxla te man mënuma génn fenn parce que ñi may wër la maa ngi dégg ay menaces maa ngi jot lu nekk moo tax yàkkamti gi mënu koo yàkkamti parce que man maa ko gën a yàkkamti. diggante bi da nga fa gisante président Macky Sall. maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay mosuma gis kuy monsieur le président ni kii nii président Macky Sall mosuma ko gis mosuma ko teg bët Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko ci mbir bi wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bii nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko yàlla ma yàlla jël te bu fekkee ne gis naa ko yàlla tey bu ma fanaan wala dégg na wala daa kaw. lan mooy li ngay sàpp léegi li la gën a ñor lan la. li ma gën a ñor mooy Sénégalais génne seen xel ni complot am na wala comme Macky Sall mooy complot ci kanam bu fekkoon ne Macky Sall mooy complot Macky Sall moo ko doon wax ne mu may wax lu mu doon seey ak ay jabaram wala mu may wax lu mu doon dund ci biir këram. daf ma doon wax ba wax ma li nga xam même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñëw di ma ko wax. waaw pour ma wax leen benn jour février bii passé le 2 bi bu ma koy mujjee wax nee na ma dafa xula woon ak benn jabaram même ba muy ñëw sax mu ngi gis jabar bi juste bëgg ñu juboo mu sol benn robe bu rouge waaye faalewu ko parce que fu man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel man lay takk. kon demoon ngeen ba bay laamisoo bay waxtaan. mosuma moom mooy waxtaan loolu mais man mosuma waxtaan ak moom mooy wax loolu. donc def la saako di la saako ba nga sonn si nga jéem a ut say preuve pour mën ko boole. moom nii la ma ko waxee woon te pourtant mën naa wax ni sax gagné na parce que li mu ma waxoon yëpp gis naa ko moom wax na ma ne pour lii bopp setal boppam il est prêt à tout te yaakaar naa ne wax na ko ci télé bi ñëpp dégg ko tollatuñu ci moment boo xamante ne dañuy nekk ci ginnaaw dañuy toll pour mën a joxe suñu bakkan te wax ne mën naa ko wax maa ngi ko koy wax direct fi a gagné. nga ni def ni la ni mu mënta am ci ay jabaram yow la ko mën a am. waaw parce que lu mu déclaré biir këram la moom dafa déclaré ne Ibadou la biir këram alors que non. moom lu mu bëgg a dund mënu ko dund ak ay jabaram lu mu dëkkaale biir këram ak moom lu mu doon c'est diamétralement opposé. loolu woo ko sonaloon. est-ce que xam nga ni viol moo ko rey nit ñoo yam c'est un crime c'est très grave. pour dire jusqu'à présent. est-ce que xam nga ko. xawma ci dara. jusqu'à présent laa la wax. mosuma koo bëgg a manquer de respect ndax mosuma jàll ko baat wala mosuma xuus dans les détails que nu mu doon def ak man. ba ma demee ci gendarmerie ba sax dama wax ne carrément que bu ko kenn yëg nañ def liggéeyam mu bàyyi ma rek après ma dem sama yoon parce que bëgguma woon sax ay keneen ak keneen di ko yëg di ko si ñàkkal fedd man tamit bëgguma woon keneen ak keneen di ko yëg di xam ne ci massage laa doon liggéey. en fait ñu bari dañu ne complot la que dañu la manipuler. est-ce que xam nga ni dañu la fay 40 millions. am na ñu ne 15 am na ñu ne 40 est-ce que xam nga conséquences yi am ci loolu lépp bu fekkente ni. pour ne conséquences yi wala ñëpp nee nañ dañ ma fay pour xaalis am xaalis récolter xaalis kay ci moom la gënoon yombee récolter xaalis mu yaakaar naa ci moom la gënoon yombee dem sayal ko comme ni mu ko doon waxee toog ci moom comme nee na futur président lay doon ban femme moo rêvé wul dem biir palais di fa daagu foog naa foofu la gënoon yombee ci moom ko may dem def loo xamante ne complot boo xamante ne. damay xaas amaana sax xaas boobu du ko jar ak li ñëpp doon wax dootoo amaat ci sa vie normale dootoo génn comme ni nga war a génne. pour terminer ban est-ce que am na benn gynécologue bu lay suivre actuellement. ci femme yi ma demoon femme yi nga xamante ni ñoo doon lii nii femme yooyu ñoo ma ko proposé woon mais dama gisoon ne jaru ko. non est-ce que jamono ji am na gynécologue bu lay suivre. non. am nga carnet prénatal. carnet prénatal comme. jigéen wóor kayitu jigéen wóor. nee naa loolu duma ci wax loolu duma ci wax franchement. merci jërëjëf. maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay mosuma gis kuy monsieur le président ni kii nii président Macky Sall mosuma ko gis mosuma ko teg bët Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko ci mbir bi wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bi nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko yàlla ma yàlla jël te bu fekkee ne gis naa ko yàlla tey bu ma fanaan
wala dégg na wala daa kaw. lan mooy li ngay sàpp léegi li la gën a ñor lan la. li ma gën a ñor mooy Sénégalais génne seen xel ni complot am na wala comme Macky Sall mooy complot ci kanam bu fekkoon ne Macky Sall mooy complot Macky Sall moo ko doon wax ne mu may wax lu mu doon seey ak ay jabaram wala mu may wax lu mu doon dund ci biir këram. daf ma doon wax ba wax ma li nga xam même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñëw di ma ko wax. waaw pour ma wax leen benn jour février bii passé le 2 bi bu ma koy mujjee wax nee na ma dafa xula woon ak benn jabaram même ba muy ñëw sax mu ngi gis jabar bi juste bëgg ñu juboo mu sol benn robe bu rouge waaye faalewu ko parce que fu man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel man lay takk. kon demoon ngeen ba bay laamisoo bay waxtaan. mosuma moom mooy waxtaan loolu mais man mosuma waxtaan ak moom mooy wax loolu. donc daf la sàkku di la sàkku ba nga sonn si nga jéem a ut say preuve pour mën ko boole. moom nii la ma ko waxee woon te pourtant mën naa wax ni sax gagné na parce que li mu ma waxoon yëpp gis naa ko moom wax na ma ne pour lii bopp setal boppam il est prêt à tout te yaakaar naa ne wax na ko ci télé bi ñëpp dégg ko tollootuñu ci moment boo xamante ni dañuy nekk ci ginnaaw dañuy toll pour mën a joxe suñu bakkan te wax ne mën naa ko wax maa ngi ko koy wax direct fi a gagné. nga ni def ni la li mu mënta am ci ay jabaram ci yow la ko mën a am. waaw parce que lu mu déclaré biir këram la moom dafa déclaré ne ibaadu la biir këram alors que non. moom lu mu bëgg a dund mënu ko dund ak ay jabaram lu mu dëkkaale biir këram ak moom lu mu doon c'est diamétralement opposé. loolu woo ko sonaloon. est-ce que xam nga ni viol moo ko rey nit ñoo yam c'est un crime c'est très grave. pour dire jusqu'à présent. est-ce que xam nga ko. xawma ci dara. jusqu'à présent laa la wax. mosuma koo bëgg a manquer de respect ndax mosuma jàll ko baat wala mosuma xuus dans les détails que nu mu doon def ak man. ba ma demee ci gendarmerie ba sax dama wax ne carrément que bu ko kenn yëg nañ def liggéeyam mu bàyyi ma rek après ma dem sama yoon parce que bëgguma woon sax ay keneen ak keneen di ko yëg di ko si ñàkkal fayda man tamit bëgguma woon keneen ak keneen di ko yëg di xam ne ci massage laa doon liggéey. en fait ñu bari dañu ne complot la que dañu la manipuler. est-ce que xam nga ni dañu la fay 40 millions. am na ñu ne 15 am na ñu ne 40 est-ce que xam nga conséquences yi am ci loolu lépp bu fekkente ni. pour ne conséquences yi wala ñëpp nee nañ dañ ma fay pour xaalis am xaalis récolter xaalis kay ci moom la gënoon yombee récolter xaalis mu yaakaar naa ci moom la gënoon yombee dem sayal ko comme ni mu ko doon waxee toog ci moom comme nee na futur président lay doon ban femme moo rêvé wul dem biir palais di fa daagu foofu la gënoon yombee ci moom ko may dem def loo xamante ne complot boo xamante ne. damay xaas amaana sax xaas boobu du ko jar ak li ñëpp doon wax dootoo amaat ci sa vie normale dootoo génn comme ni nga war a génne. di wax ci kii nga xamante ne tamit mooy capitaine Touré mooy waxam ci li nga xamante ne moom la def ci presse bi am na lu ëpp lu xamante ne waroon na koo wax parce que mënoon na waxaale ne jour ba ma fa ñëwee dama ko wax ne bëgguma kenn yegg ko dama bëgg juste. même sama patron bi nga xamante ne moom laay liggéeyal sax bëgguma mu yëg ko dama bëgg juste moom mu dem wax ki nga xamante ne moom moo fa indi que mu bàyyi ma man bëgguma woon sax fooguma woon sax ay affaire yu tëj dina si am dama ko waxoon kese ñeen averti ko ne ko na ma bàyyi tout tranquillement ma mën a dem sama yoon. te capitaine Touré ba muy wax mënoon na waxaale ne Ndeye Khady Ndiaye jour boobu noonu proposé na ma pour ma yàq ëmb ci kanamam te moom moo waxoon ne comme bëggoo ne lii nga xamante ne bëggoo kenn yëg ko kon jarul comme ba mu joxee kii nii Ndeye Khady Ndiaye ba mu ko wóoloo ci bureau la ko ne comme ni ko mademoiselle Adji Sarr waxee rek comme bëggoo leen mu yéeg ci kaw kon jarul ñi fiy bind ay yàq ëmb wala te mu capitaine Touré tamit xamoon na ne Ndeye Khady Ndiaye ba ma ko waxee tak kan moo ma ëmb kan moo lii nii dama ëmb daf maa wax ne ba may laaj kan moo ma ëmbal man na ko kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko capitaine Touré xamoon na ne jour boobu noonu ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye ñu gën koo xamee ci Fina waxoon na ma jour boobu noonu billahi ba nga ma waxee ne danga ëmb sama xel ci moom la dem direct nii la ma ko waxee ci kanamu capitaine Touré te nii la waxee tamit nii la avoué moo ma wax ne naa jël coca ak café pour yàq ëmb bi te loolu yëpp dañ ko biroon ci côté pour bañ juste que mu am ampleur wala bañ juste que keneen ak keneen di ko yëg parce que man jëluma woon sax intention keneen ak keneen di ko yëg. di nuyu waa Leral TV yëpp di nuyu sénégalais yëpp di. waa àdduna maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax
di leen jaale di leen mastawu bu baax a baax. man la Adja Raby Sarr di ñaanal yi nga xamante ne am nañ ay gaañu gaañu ci événement yi nga xamante ne moo passé ma leen di ñaanal yàlla na leen yàlla yëkkati delloo leen ci seen activité di wax ne de su ma xamoon ne lii de fii lay mujjee wala lii yépp am dina ci am dinaa boole lu ma neex ak lu ma naqar yépp toog ci may wax ne am naa mbégte trop ci li nga xamante ne moo jot a xew ci nga xam ne kenn waral lu dul man ak Ousmane Sonko may dellu di baaluwaat ak di jaalewaat ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seeni frère seeni doom seeni yaay wala seeni papa maa leen di jaale bu baax di leen mastawu tamit di leen wax ne comme ni ma ko waxee sànq rek mooy su ma xamoon ne lii fii lay mujjee kon dinaa boole lu ma neex ak lu ma naqar yépp toog ci nga xam ne ba ma koy defi tamit jëluma woon intention ndax xaw ma woon ne sax ampleur bi mu am dina ko am dama demoon juste pour mu bàyyi lu ma xam kii nga xamante ne moom laa dem porte woon plainte mu bàyyi li nga xamante ne moom la may def mu bàyyi li nga xamante ne mu bàyyi ma génn mu bàyyi mu mun a liggéeyi mun a dund sama dund parce que même ni ko capitaine Touré waxee sax moom nee na ba ma ñëwee dama ko wax ne est-ce que duñu am problème ba ma ñëwee effectivement dama ko wax ne carrément est-ce que ñun duñu am sans patron ngir yàlla bu mu am ci problème parce que ba ma koy def bugguma ci woon tey samay mbokk xam ne masseuse laa dama doon liggéey masseuse ba lii dal ma ci bugguma woon sax sans patron xam nga parce que xaw ma woon lan moo xewoon exact capitaine Touré ba may ñëw parce que bugguma woon sax problème bi sénégalais yi yëg ko wala keneen ak keneen di ko yëg ba muy am ampleur bi nga xamante ne am na ko tey ma wax ko ne capitaine ngir yàlla rek sans patron bu mu ci am problème mu ne ma non duñ ci am problème yow sax doo ci am dañuy dem wax ko rek après mu jeex ma ne ko dama bëgg juste que mu bàyyi ma dem liggéey parce que dafa nekkoon loo xamante ne metti woon na rek nga nekk xale di liggéey di daan sa doole nekk ci benn bërëb di fa liggéey ñu lay def yéen dafa metti trop ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye nag mën naa ne comprendre naa ko ci benn côté mën naa ne day xëy na day protéger li nga xamante ne mooy milieu liggéeykaayam amaana bu nekkoon man sax ni mu doxalee laa koy doxalee mais amaana aussi nam ko defee moo ñaaw mooy nit ki ngeen xamante ne moom ngeen seqoon di liggéey muy rafet kon dala bu ko daree waroo toog di ko wax loo xamante ne amaana amul wala lii nii mais maa ngi koy wax ne xëy na foofu la xelam toll di wax ci kii nga xamante ne tamit mooy capitaine Touré mooy waxam ci li nga xamante ne moom la def ci presse bi am na lu ëpp lu xamante ne waroon na koo wax parce que mënoon na waxaale ne jour ba ma fa ñëwee dama ko wax ne bëgguma kenn yegg ko dama bëgg juste même sama patron bi nga xamante ne moom laay liggéeyal sax bëgguma mu yegg ko dama bëgg juste moom mu dem wax ki nga xamante ne moom moo fa indi que mu bàyyi ma man bëgguma woon sax fooguma woon sax ay affaire yu tëj si am dama ko waxoon kese ñeen averti ko ne ko na ma bàyyi tout tranquillement ma mën a dem sama yoon te capitaine Touré ba muy wax mënoon na waxaale ne Ndeye Khady Ndiaye jour boobu noonu proposé na ma pour ma yàq ëmb ci kanamam te moom moo waxoon ne comme bëggoo ne lii nga xamante ne bëggoo kenn yëg ko kon jarul comme ba mu joxee kii nii Ndeye Khady Ndiaye ba mu ko wóoloo ci bureau la ko ne comme ni ko mademoiselle Adji Sarr waxee rek comme bëggoo leen mu yéeg ci kaw kon jarul ñi fiy bind ay yàq ëmb wala te mu capitaine Touré tamit xamoon na ne Ndeye Khady Ndiaye ba ma ko waxee tak kan moo ma ëmb kan moo lii nii dama ëmb daf maa wax ne ba may laaj kan moo ma ëmb man na ko kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko capitaine Touré xamoon na ne jour boobu noonu ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye ñu gën koo xamee ci Fina waxoon na ma jour boobu noonu billahi ba nga ma waxee ne da nga ëmb sama xel ci moom la dem direct nii la ma ko waxee ci kanamu capitaine Touré te nii la waxee tamit nii la avoué moo ma wax ne naa jël coca ak café pour yàq ëmb bi te loolu yëpp dañ ko biroon ci côté pour bañ juste que mu am ampleur wala bañ juste que keneen ak keneen di ko yëg parce que man jëluma woon sax intention keneen ak keneen di ko yëg buñ paree ci capitaine Touré ak Ndeye Khady Ndiaye nga xam ne
mun naa wax sax mënuma wax ci ñoom dañuy ñëw si ki nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Sène Tall ak fausse dent yi nga xamante ne créé la niñ ma ko mun sama yaay benn ñaari rak yu góor la am kenn ki moo am jabar kenn ki amagul sax soxna kenn ki mu ngi dëkk ba mun naa wax ne sax macha allah ñi ñuy déggee olof kooku déggeewul noonu olof Ndeye Fatou Sène Tall nee na jour ba may daje ji ak monsieur le président Macky Sall jour boobu ñëw naa si moom di ko naan damay dem daje ji ak monsieur le président Macky Sall te mu wax ne daf maa bëgg comme doomam te mu ne lii yëpp xamoon na ko complot la que benn waxoon naa ko benn njiit koo xamante ne mu ngi ci gouvernement bi laa waroon àndal léegi may wax lan moo tax ba may defi loolu te nga wax comme ni nga ko waxee artu woo ma lan moo tax ba ma ñëwee ci yow di dem foofu noonu artu woo ma te nga wax ne dag ma jàppee comme yaay man nag am naa mbégte ci yow trop parce que mënuma sax wax ci yow laa mën a wax parce que danga sori ci man lu ma mënul wax sama yaay mënuma ko wax ci yow parce que mën naa wax ne tey lu bari xamal nga ma ko jàngal nga ma ko ci àdduna mais bëgg naa xam tamit comme ni nga ko waxee lan moo tax nga war maa jëf-jëf ju ñaaw ji bëgg naa xam tamit lan moo tax nga war a dem ci télé di wax ci man loo xamante ne nekkul loo xamante ne am na ay faux tante dégg naa ko wax ne am naa doom dégg naa ko wax ne jox naa ko 300 000 ci samay nijaay xaw ma leen di wax ne tante yooyu yëpp nga xamante ne wax nañ mosuma cee xam kenn te mosuma see gis kenn dañoo foogoon ne xëy na ñoom ñi koy doon defi wala ñu doon complété loolu pour def ma ko dañoo foogoon ne sama ñi nekk jifeer samay nijaay lañ mais ñooñu seen yaay ak sama ku jur sama pap ñoo bokk ndey ak baay koy ñooñu samay baay lañ te ñooñu ñëpp ku nekk yaa ngi sa soxla te ñoom ñëpp seen soxna ñoo nga dëkk ba ñoo nga maye ñoom ñëpp ñi demoon ñu jot a dem suñu dëkk war nañ xam li may wax ñoom ñëpp seen i jabar ñi ñu nga xamante fi nga xamante ne mooy maye kenn nekku ci jëfee te kenn yoru ci restaurant ñoom ñëpp dem géej lañ xam même jigéen ñi dañuy dem géej wuti yu xos ay akipaañ loolu lañ xam mais kenn mosu cee yor li nga xamante ne mooy restaurant. ñëwaat ci ki nga xamante ne mooy Sidi Ahmed mën naa wax ne kooku lépp la ci man frère la ci man xarit la ci man papa la ci man nijaay la ci man parce que su ma wéetee ba wéet moom rek laay gis su ma amee loo xamante ne metti na ma moom rek laay gis premier jour bu may njëkk a wax ak Sidi Ahmed ci sax nga xam ne problème bi nga xamante ne moom laa am dama ko wax tak mu ne ma rak ma ne ko mu ne ma loolu bu mu sax jëm kaw ndax man mii nga koy wax sax dèjà gëwuma la waxatuma nag nga war a dem feneen naan da nga bëgg a dem police waaye wante yow sax boo demee police la nga fay wax ku Ousmane Sonko moo ma violé Ousmane Sonko moo ma tëddee yow violé sax kenn du la gëm waxatuma ngay wax tëddee yow tëddee sax kenn du la gëm waxatuma ngay wax viol mën na ko kon baax na mu ne ma yow bari nga caaxaan de mën na ko waa baax na après ma dem ba mu yàgg mu ñëwaat defaat ma ko ma waat ko téléphone wax ma ko mu ne ma xam naa la bu mu insister ci benn affaire parce que am na lu la ciy sonal moo tax mën na ko waaye noonu la demee mu ne ma waaye bu fekkee ne li ngay wax ni dëgg la il faut nga jox ma benn indice boo xamante ne dinaa gëm ne lii dëgg la après si la teg téléphone bi noonu may waxtaan ak sama benn copine kooku sax mu ngi toog di naan ay Ousmane Sonko mii di kii bu doonee président dinaa taxaw fépp ne Ousmane Sonko lii la doon wax waaye su boobaa sa xam naa ci kaso bi laay deewee ma coupé téléphone mu ne ma kon maa ngi lay doog a gëm ba ma woowee téléphone ne ma léegi qu'est-ce que tu comptes faire ma ne ko damay dem police mu ne ma police lan yow boo demee police yow tamit looy yóbbu amoo preuve ci li ngay wax te ñi nga xamante ne dañuy wax ñëpp boo kenn tey bëggul tey seen famille xam ne da ngay liggéey massage mën na ko wax nga dëgg te man mii sax suñu kër ku fa demoon ne Adji Sarr laay laaj kenn du la xam ñoom ñëpp ay Sarr lañ xam parce que koy dugg ci milieu massage rek Adji Sarr da ngay changer sa tur soit yaay xool tur bu la neex nga joxe ko parce que doo bëgg client yi xam sa tur dëgg-dëgg mu ne ma kon noonu la baax na léegi da ngay fexe am ci moom preuve wala nga jéem a enregistré ko wala nga vidéo ko wala nga am ci mën na ko vidéo Ousmane Sonko mooy rey na ma ci biir gas ci biir suul ma ne damaa daw
kenn du si xam dara mu ne ma ah ma ne ko loolu gaañu dem safara sax moo ma gënal loolu jour boobu noonu mu ne ma ah léegi lan nga war a def pour nga dem te nee nga da lay tëddee te lu mu lay tëddee dafa metti nan nga war a def ma ne ko ah xaw ma léegi mooy ci lundi bi léegi ñu toog ba benn jour mu waat ma sama patron woo ma envoyé message ci laa jël message boobu transféré ko ki nga xamante ne mooy Sidi Ahmed ne ko dencal ma loolu au moins. Ousmane Sonko ñu ngi xamante fi nga xamante ne foofu laa doon liggéeyee muy Suez Beauty nekkoon foofu gérant fa laa xamante ak moom premier jour bi may njëkk a gis Ousmane Sonko jour boobu dañoo toogoon ñu ngi toogoon ci ginnaaw kër gi foofu noonu mu am ku sone fekk man maa waroon dem tijji ma dem tijji ba ma ko tijji daa sone ma dem tijji ba ma ko tijji mu continuer directement ci biir fi nga xamante ne mooy cabine de massage bi ma ne waaw kii moom lu muy def ne xëy na sax dafa yàkkamti ma dem ba ma demee ba dugg ay doog a xam ne kii Ousmane Sonko la mais waxuma dara ma ne ko tonton lan nga bëggoon mu ne ma massage laa bëggoon ma waxaat ko massage ban massage parce que fii nii lii lañ fi am tonifiant lañ fi am savonnage 4 mai neuro massage body body ak jacuzzi mu ne ma defal ma tonifiant parce que dama yàkkamti mën na ko kon tonifiant de 20 000 francs la mu ne ma waa d'accord ci la ma jox 20 000 francs bi man dem jox ko ki nga xamante ne mooy son patron ma indi huile bi nga xamante ne moom la ñuy massé indi serviette tëj chambre yi taal ay bougies tëj chambre bi ba mu commencé simeeku le temps que may débrancher table bi muy simeeku ci laa gestu gis parce que table bi dafay am ay fleurs may dindi fleurs yi pour mu tëdd ci laa gestu gis ne moom mu ngi yoroon ñaari arme te arme yi bi mu yor mu ngi ko dugal ci génn bi nga xamante ne moom lay takk ci biiram teg ma gestu gis ko teg moom sax ba ma ko gisee arme yi xamoon na ne dama tiit mu ne ma yow looy tiit yow dafa mel ni lii moo tax ma ne ko man kat mosuma gis lii de près xanaa ci film yaa ko gis wala may gis policier sax di romb di ko téye waaye mu lii mosuma koo gis te mu ne ma non t'inquiète pas parce que je suis l'homme le plus recherché au Sénégal ma ne ko ah pour loolu parce que loolu tamit mu wax yéen woon na maanaam ma ne ko ah bu fekkee na loolu kon garaawul mu ne su may dox sans mes garde-corps damay yor arme ma ne ko kon baax na ñu commencé massage bi ma koy massé ba mu yàgg mu ne ma ba mu pare bañ paree laa ko wax ni sax tonton pare nga mu ne ma yow pare goo de ma ne ko xanaa sax li ma tiit moo tax nga ne ma parewu ma parce que man ba léegi daal man arme yi delluñu sama xel ndax seytaan dafa bëri doole mu ne ma hi massé waat ma mu ne ma mën naa laa massé waat mu insisté waat ne ma parewoo du question massage bi nga ma defal baax na parce que tu masses bien ma ne ko ah kon baax na fekkee baax na mu ne ma yow kaay ma ñëw mu ne ma massage bi jeexagul de ma ne ko tonton jeex na kay mu ne ma yow nga foog ne man mu kilifa bu toll ni man dinaa jóge ba suma kër bàyyi fa samay jéeg ñëw ba fii nii simee ko comme ni ma yàlla bindee juste par tey nga xamante ne ay massage dul rek ngeen di def lu fi siwi yéen a ko fi siwal wala lu ngeen xam wax dem waxi jóg man balaa nga may yóbbu dinaa am li mu bëgg ba pare man na ko man li ngay wax ni xaw ma si dara ma ne ko xanaa danga seetasi ak fii yoo xamante ne dañoo teyewul seen làmmiñ waaye man de pour man fii ku fi dugg si rek client nga mu ne ma yow xam nga yow da ngay dof-doflu mais xàmmee nga mu baax ma ne ko tonton aussi ma waxaat ko ma ne ko tonton de man de yaakaar naa ne fii muy tey di yow di keneen di sama papa di keneen ak keneen ma ne ko ku fi mënta dugg rek client nga parce que cabine de massage lañ wax mu ne ma yaa ma gën a xàmmee te da ngay dof-doflu xam naa ni nga tudd parce que loolu ma njëkk a tiital parce que yow boo duggee ci fi cabine de massage doo mës a wax sa tur xanaa patron bi nga xamante ne moom ngay liggéey kooku kese mooy nekk ki nga xamante ne xam na sa tur mais foofu ñëpp Aïcha lañ ma xamee Aïcha lañ mu ne ma tuddoo benn Aïcha Adji Sarr nga tudd wax fi ma dëkk Grand Yoff te loolu sama patron kese ak yàlla moo ko xamoon mais sama xel sax demoon na mun na am ak sama contact patron parce que sama patron bu amee client bu am solo buy ñëw da lay woo téléphone nga léegi kii a ngi ñëw te jour boobu woowu ma téléphone ma xalaat ne xëy na sax xamante wuñu
mu ne ma xam naa la kon nga xam ne instant bi lii na mën na ko tonton li nga ma bëgg a def nii man xaw ma ko te yow yaa ngi may tiital déjà yow mosuma laa gis mosuma xam ci yow dara yow su ma la gisee sax mën naa wax ne si télé yi laa la xamee yow nga taxaw bëgg nga taxawee nii ak man mën na ko te lii li nga ma bëgg a defloo man xaw ma ko mu ne ma da ngeen di fen yaa nga xamante ne massage da ngeen koy mbuboo rek mais xam nañ lépp li nga xamante ne moo nekk ci massage bi te li tax ma ñëw fi xamoo ko après si la ma xëcc xoj ma si ginnaaw ne ma da ngay tëdd par force ma def ak yow du ngeen te boo fi yuuxoo gis nga armée fa laa koy mën naa laa boole koo xamante ne boo fi yuuxoo ba dem déjà boo yuuxoo boo waxee ne dama la doon def lii kenn du la gëm foo ko wax kenn du la gëm même boo génnee ñi nga xamante ne waa kër gi sax duñ la gëm te sa patron du nangu perdre client boo xamante ne da koy defar teranga comme yow mën na ko teranga yow bul fàtte ne 20 000 rek nga fay mu ne ma parce que loolu nga gis man ma sa patron du nangu perdre client boo xamante ne dafa mel ni man mën na ko tons léegi ngir yàlla rek bàyyi ma parce que maa ngi bëggoon def le tout pour échapper mën na ko ngir yàlla rek baal ma ci pour beneen yoon sax boo ñëwee au moins ñu pro parce que man xaw ma góor xaw ma lii yëpp ngay def mu ne ma da ngay fen après si la ma xoj ma lii ma ci ginnaaw jël loxoom dugal ko sama biir awra gis ne li ma ko wax dëgg la mu ne ma laa tu me donnes envie de plus parce que lii mosuma ko woon xalaatee si jigéen yoo xamante ne dañuy lii nii dañuy maase mën na ko tonton ngir yàlla kon xam nga ne man fenuma la yow xam nga ne man duma fen ko comme gis nga ne man li ma la wax yëpp dëgg la boo fi ñëwaatee au moins ñu programme ko mu ne ma déedéet mu ne ma dem nga gis ma ba pare demee noonu après man ma demee noonu mënul nekk ci kilifa boo xam ne bu toll ni man wala man de toute façon sax li ma la fiy def koo ko wax même sa patron sax boo ko waxee du la gëm ndax yéen ci la ma daal di xoj ne ma dangay tëdd par force toujours parce que nga foog ne occasion bii dinaa ko rate gis xale bu fees dell di ko rate bàyyi beneen doomu xaraam ñëw di ko ci profito di ma si juut duma ko def ma ne ko tonton ngir yàlla rek baal ma parce que jour boobu instant boobu tiit naa ak lu ma wax ne fi nga dëkk man xaw mosuma wax kenn même fii ba tey ñu bëri bañ yégee lii dañ maa wax ne kon mosuñoo xam ne Adji Sarr nga tudd ñun ay Sarr rek lañ xam mu ñëw wax ma sama tur ñëw wax ma sama lépp ni ma dangay tëdd suuf def li ma bëgg ma dem sama yoon te foo mënti dugg ci àdduna lan la def te foo mënti dugg ci àdduna dinaa ko xam après si la ma daal di tëral ci suuf jël huile bi nga xamante ne moom laa ko doon maasawee sotti ko sama kaw après egg si man ñépp ñu ngi wax ne nag dama wax ne daf ma pointe arme arme de mais def ma ne gis nga samay pistolet yi que ça veut dire que yor naa yoo xamante ne mën naa ko jox samay nit am naa ay nitu fet ñun def ba xam fi nga dëkk xam fi ni nga tudd mën naa def noonu ba ñu rey la te kenn du ko xam. kañ la woon. loolu mu ngi nekkoon 2020. est-ce que benn yoon la ñaata yoon. ba mu defee lu mu def ba pare dem yoonam ne ma carrément li ma fi def foo ko mënti wax ci àdduna kenn du la gëm ndax instant bi même boo demee porter ma plainte tamit kenn du la gëm te ñëpp dañuy wax ne complot la sur man à part nag yow yaay fay les pots cassés te yaakaar naa ne doo jël risque seen waa kay di xam ne ci massage nga nekkoon bañ lay dévierge mu def lu muy def daal di génn ma teg ci 5 jours
parce que mënatuma woon toog foofu wax sama patron damay dem suñu dëkk ma ne ko dañ faa am dese damay dem il faut ma dem mu ne ma kon da ngay dem yow da ngay dem nii bàyyi ma ci kër gi man kese ak fii parce que instant boobu maa ngi bëggoon ndaw dem sama dëkk ñoom maam comme moom xamul foofu noonu ma dem foofu noonu ba ma demee sama patron woo ma ne ma kañ ngay ñëw ma ne ko dinaa ñëw de mais duma la wax kañ laay ñëw ma ñëw jël samay bagage dama bàyyi ba xam ne sama patron dem na ci beneen cabine bi ma woote ci fii bi ne ko ana Fina mu ne ma nekku fi ma ne xaaral ma profitoo dem ndax balaa Fina di ñëw ma dem foofu noonu jël samay bagage jour boobu sax maag fii ay guddi laa fa lii ay ci ngoon sooy laa fa dem toog foofu ci ay lii boobu yëpp Fina mu ngi ci cabine bi daa ñibbi woon ba ci guddi gi ma toog ak sama xarit yi nga xamante ne moom laa doon liggéeyal foofu ñu may naan toogal man leen bàyyi leen rek ma dem mu bàyyi ba si guddi gi ma yóbbu leen ñoom ñëpp ci Brioche Dorée ba ñu jënd reer après man leen sama bagage yi nga xamante ne ñu ngi ci beneen cabine bi ma wax beneen fii bi na ma ko indil ma daal di génn si guddi gi dem sama yoon daw ñu toog ba ay 5 mois te dawoo lan moo tax ne leen demoon naa man demoon ba mu am ay 5 mois xaw ma 6 mois benn jour sama benn xarit ne ma dafa bëgg a liggéey massage ma ne ko liggéey massage jàmm mu ne ma maa ngi doon nëbbatu sax ma ne ko liggéey massage xaw ma kan moo koy lii mu ne ma bàyyi nëbbatu gi xam naa ne danga ko doon liggéey ma ne ko kan moo la wax lool mu ne ma fa nga doon liggéeyee sama benn xarit jëkkëram moom laay àndal ma ne ko ma ne ko kon baax na léegi da nga bëgg a dem foofu noonu ma ne ko kon demal man duma la wax ne bul dem yow demal kooku ba mu demee après ma woo Fina mu ne ma ki nga ma yëbbal fii de ñëw na mais yow koo mu booleel dama koy jël nga xale bu baax nga xale bu yaru nga ma ne ko waa ñu toog ba 2 jours xaw ma 4 jours mu woo ma ne ma sama fii bi dafa am jëkkër ndax mën nga ñëw fii nii remplacer ma ko ba mu ñëwaat mën na ko remplacer mu ne ma waaye de massage yi fi amoon yëpp amatu fa parce que dañ doon def ay massage corps à corps dañ doon def massage 2 pièces dañ doon def lépp foofu noonu mu ne ma yooyu yëpp amatu fi massage corps à corps tuñu amatu fi 2 pièces amatu fi yéen ñi fi amoon yëpp amatu fi léegi tonifiant la ñuy def relaxant savonnage ak jacuzzi mu ne ko jacuzzi bi mu ngi am ba léegi ci jacuzzi bi des fois da ngay tase koo xamante ne da lay làmbatu nekk ci biir jacuzzi bi def tuñu di la làmbatu mun na mënoo ñëwal fii nii sax léegi weer laay fay lu bëri amatu fi léegi sax weer laay fay ma ne ko kon loolu baax na léegi ma ñëw vendredi laa ñëw mu génn kër gi parce que moment yooyu mu ngi toll ci ay digganteem muy génn di ñëw saa yu demee woo ma téléphone dama surveiller ma kër gi li tax ma woo la am na ñu nekk ci kër gi mais dama la woo pour nga ñëwaat mu ne ko waa vendredi lundi ma xëy fii bi amoon jëkkër ñëw liggéey ci waat ma ne ko si bàyyi rek ma dem dama ko tijji fii bi sax dafa sonn ma tijjel ko dama ko tijjel mu ñëw teg ay bagage am ma ranger la waat samay bagage dem sama yoon ba ma wooyee ne ma dangay dem ma ne ko waa damay dem mu ne ma man de bëgg naa nga toog ma ne ko bàyyi rek nga ma dem mu woo ma téléphone ne ma gis nga fii amatul lenn loo xamante ne danger la wala amatul lenn loo xam ne liggéey la day yàq parce que déjà man comprendre naa la xam naa liggéey yi fii doon liggéey ay massage corps à corps nga xam ne da leen di yàq yéen parce que day yàq seen yaram bi ak huile de menthe bi ngeen di utiliser day yàq sa yaram bi mën na ko loolu la kay léegi ma toogaat lundi jeudi mu waat ma téléphone ne ma dama bëgg nga ñëw liggéeyal si ma yow rek laa woo te instant bi dama toll si diggante te di samay docteur nee nañ ma mën naa am mal chance que ñu opéré ma te buñ ma opéré fa laay des te yow rek laa wóole sama biir kër ma ne ko waa kon d'accord naa mu ñëw
mu ne ma benn loo xamante ne dalay jaaxal rek wax ma ko ma ne ko waa ma ñëw si biir kër gi dama ñëw yàggul dara le 21 décembre am ku sonné dafa njëkk a ñëw ay le 18 yooyu noonu benn fii bi tijjil ko da koo tijjil mu ne ko jacuzzi laay def kooku root jacuzzi bi ba def lii ba pare mu dem mu ne ko non dama fàtte xaalis damay dem kooku ñëw ne ma waayew client bi de yabaatewul tijjiloo ma jacuzzi bi ba ma solu ba pare mu dem yoonam sama xel daal di ñaaw mu ne ko client yi de dañuy def loolu mais xalaatuma woon ne moom la mais sama xel ñaaw na ma ne kan ma war a def loolu rootloo nit ba pare ba mu root ba pare su ko defee loolu yàq lay doon wala finaa war na fee ñëw ne client ñëw na fi ñun ñoo ko sàcc ma ne ko kon baax na garaawul le 20 mu ñëwaat ay boru 14h 13h yooyu noonu 13h 14h ma daal di dem tijji te jour boobu sax finaa moo ma dem ne demal tijji bunt bi aji ma daw tijji ko mu nekk moom ma woon ko ginnaaw mu topp ma mu dem dugg ci beneen cabine ba ne dafay maasewu ma ne ko dangay maasewu kon xaaral ma wool la yeneen fii mu ne ma noonu yow yaa ma fi indi ndax xamoon naa ne yaa ngi fi mu ne ko nan nga ko xamee mu ne dama fi doon romb gis ngay dugg ci biir nga jóg ci bunt bi ba dugg ci biir kër gi ma ne ko sa wax bi de leerul dara kan moo la wax ne ñëwaat naa fi mu ne ma déggal rek li ma la wax ne ma maase ko ba mu pare mu ne day def jacuzzi jour boobu noonu mu ngi fay 80 000 daa def massage plus jacuzzi le temps que moom ma maase ko ba pare tombé daa amoon ku nekk ci jacuzzi bi ñu vidé jacuzzi bi jour boobu noonu mën naa wax ne fii yépp a ko gis le temps que ñuy rootaat jacuzzi bi maag beneen fii bi ñuy root parce que bëgguñu woon mu gis ne dañuy rootee ci robinet bi di sotti parce que jacuzzi bi dafa yeexoon moom mu profitoo ne day bañ client fekk ko foofu dem dugg ci jacuzzi bi tëju ci douche bi maag beneen fii bi ñuy root te appan di root ba mu yàgg mu ñëw dugg ci jacuzzi bi ñu koy sotti ndox beneen fii bi ne laa ilaha illallah te laa waaru sama àdduna man mosuma gis na xam ne man léegi imaam yi sax damay bëgg dute ci moom mën na ko lan moo tax mu ne ma xoolal ku ma ko waxoon ci àdduna duma ko gëm même yow mii sax nga xamante ne doo waxantu boo ma ko waxoon duma la gëm mais comme maa ko ma gisa sama bopp baax na mën na ko kon baax na yow yaa ko waxal man duma ci débat boobu mu def jacuzzi jour boobu noonu ci biir ndox mi mu bëgg a sëy ak man ci ginnaaw mën na ko tonton xanaa du yaa waxoon ne man dootoo ma def lu ma metti moo tax ma dugal la ci biir te lii nga may def nii yàlla bugg ko mu ne ma carrément yow sëy ak yow ci ginnaaw yàlla bugg ko mais sëy bi may sëy ak yow nii sax yàlla bugg ko waxatuma mais su ma ko mënoon am ci bànneex ci samay jabar kon doo ma fi gis ma ne ko kon baax na yow tonton ngir yàlla ma nekk ci biir ndox bi di koy saraxu tonton ngir yàlla génn rek ci ndox mi nga dem ma dem s'il te plaît wala man sax boo bëggee tey ma démissionné dem sama yoon boo bëggee sax mën naa dem mën na ma yow fooy dem foo mënti dugg ci àdduna dinaa la gis ne ma yow da nga fàtte li ma la waxoon ne ma yow parce que mosuma gis jigéen bu mel ni yow fi ma jaar yépp ci cabine yi ma jaar yépp mosuma gis jigéen bu mel ni yow. Adji da nga ëmb. sama vie privée franchement bu ma see jox ay détails. sànq da nga wax ni moom moo la ëmbal da nga ëmb. je préfère garder ça. yaa ngi wax sànq ne da nga dem seeti Macky Sall président de la République loolu am na wala amul parce que nit ñi ñu koy wax. maa ngi waat ci Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass. mën naa wax ne sama dëju yaay laa taxaw instant bi di waat ne mosuma gis Macky Sall mosuma koo dégg mosuma wax ak moom téléphone mosuma sax gis koo xamante ne xam na ko mën naa wax noonu. su fekkee ne mos naa toog ak Macky Sall wala mos naa wax ak moom yàlla may yàlla jël tey te bu fekkee ne mos naa koo gis wala mos naa wax ak moom téléphone yàlla bépp xaatim buñ ma xaatim ci àdduna ci mbir mi yàlla mu tegu sama kaw. Adji yow da nga ni dañ la doon proposer café ak coca pour yàq biir
waaw. moo tax ma laaj ne est-ce que da nga biir auquel cas que moo la biiral. sama patron ba ma ko waxee ne dama ëmb ba ma defee sama test. aji ban moment nga décidé ne da ngay ut ay preuves. moment bi nga xamante ne sentiroon naa ci sama yaram yoo xamante ne neexuma ak moment bi nga xamante ne sentiroon naa ne instant bii nii dañ nekk di ma def looloo xamante ne jàdduwul te maa ngi si doon xalaat ne amaat na tey lii bu demee ba sama waa kër yëg ko nañ lan mooy doon seen réaction ak ba ma demee ba wax ko sama frère bi mu ne ma carrément lii il faut nga am ci preuve boo amul preuve jaru ngay dem lii nii ba ma demee ba commencé tamit récupérer samay preuve moment boobu laa wax ne dara mënuma tax tere ma ñàkk a dem porter kii plainte te lu ma si am naa jël mais ba may dem di porter plainte tamit pour leeral sénégalais jëluma woon intention taal réew mi wala jëluma woon intention que lii fi xew yëpp xew fi billahi wallahi laa leen di waatal ba may dem sax dama bëggoon kese ñu woo ko avertir ko mu bàyyi ma mën a dem sama yoon. léegi prélèvement yooyu ñuy wax nu mu demee. prélèvement yi moo nekk le 2 mars le 2 février bi nga xamante ne Ousmane Sonko ñëw na foofu noonu dafa ñëw ñu defal ko massage bi nga xamante ne moom la santaane ba pare sama copine ba mu génne après si la sëy ak man seq bu metti ba mu paree si la wax ki nga xamante ne mooy sama frère bi pour mu ñëw jël si ma ñu dem hôpital ba ñu demee hôpital tamit ñu def ay prélèvement docteur bi ne ma ndax da nga doon jël ay pilule ma ne ko déedéet mu ne ma mu jox ma beneen pilule ne ma beneen lii nii bindal ma ci feuille ne ma tu risques de tomber enceinte wala da nga sentiroon ne tu es enceinte wala affaire yooyu bu pare ma ne ko non xaw parce que bëgguma woon joxe détail bu ba mu ne ma kon jëlal pour fekkee ne tu n'es pas enceinte mën nga jënd pilule yi nga naan ko. mais def nañ ay prélèvement ci guddi gi ba pare ba ma seexee ak moom ba pare. ban hôpital. hôpital bi nekk Grand Yoff. di ngeen di mujjee seet fekk na nga ëmb ba pare wala. je préfère garder loolu pour man. waaw kii bu njëkk bi. lu tax jiituwoo ci police avant ngay njëkkee prélèvement Grand Yoff parce que d'habitude procédure bi loolu la da ngay dem ci yoon yóbbu la ci orienté la vers un hôpital. instant boobu mu ngi nekkoon mu ngi. toll woon non ni waxee loolu ñoo ko loolu. waaw d'accord léegi on reformule la question. ba tey lu tax lan moo tax nga dem directement hôpital est-ce que da nga doon ut ay preuves ou pas. sama frère bi comme ni ma ko waxee woon rek balaa ngay dem police wala ngay dem gendarmerie il faut nga yor ay preuves moo taxoon ñu décider dem fii nga xamante ne mooy hôpital Grand Yoff. li ngay tuddee sa frère mooy Sidi Ahmed Mbaye. lan ngeen seet ko moom. Sidi Ahmed mën naa wax ne sax ndey ak baay rek lañ bokkul te mën naa wax ne sax ñoo bokk ndey ak baay parce que lu mu mënti xewle taxaw na lu mu mënti metti na ko te lu mu mënti xewle taxaw na. est-ce que wax nga Ousmane Sonko nekk da nga ëmb. mosuma toog ak Ousmane Sonko di ko wax lu jëm ci sama vie mosuñu toog sax di am ay yenn paroles yoo xamante ne day jëm ci man day ñëw sëy kese la seqoon ak man bu fekkee ne mosul sëy ak moom na waat na jàpp ba set teg kaamin waat bu fekkee ne mosul seq ak man waxatuma sax viol bi wala mosul sëy ak man rek laay wax. ñaata yoon ngeen sëy. sëy nañ lu bari loo xamante ne ñëpp a ngi naan viol répété sëy nañ loo xamante ne man mii sax jàpp ma ko mais bu fekkee ne ëpp loolu waaye bu fekkee ne mosul sëy ak man na waat teg kaamin jàpp bés bu ko defee man dinaa retirer sama plainte lu ma ci góobe ma gar ko mais foog naa ne instant bi ñu toll Sénégal toll na ci moment boo xamante ne ay moor xas na ba am comme nuñ koy waxee il faut que dëgg bi feeñ te bu fekkee ne man maa tooñ Ousmane Sonko maa ngi ñaan justice def liggéeyam bu fekkee moom moo tooñ nag na justice def liggéeyam. Ousmane Sonko nee yàkkamti na procès bi te yokku dina jib fi ñu ko foogee. yàkkamti procès bi mënul weesu instant bi man maa ko gën a yàkkamti parce que li tax ma ne la maa ko gën a yàkkamti maa ngi nii mënuma dem fenn mënuma sax bouger fenn te moom au moins moom mu ngi doxi ay soxlam te man mënuma génn fenn parce que ñi may wër la
maa ngi dégg ay menaces maa ngi jot lu nekk moo tax yaakamti gi mënu koo yaakamti parce que man maa ko gën a yaakamti. diggante bi da nga fa gisante président Macky Sall. maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay mosuma gis kuy monsieur le président ni kii nii président Macky Sall mosuma ko gis mosuma ko teg bët Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko ci mbir bi wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bi nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko yàlla ma yàlla jël te bu fekkee ne gis naa ko yàlla tey bu ma fanaan wala dégg na wala daa kaw. lan mooy li ngay sàpp léegi li la gën a ñor lan la. li ma gën a ñor mooy Sénégalais génne seen xel ni complot am na wala comme Macky Sall mooy complot ci kanam bu fekkoon ne Macky Sall mooy complot Macky Sall moo ko doon wax ne mu may wax lu mu doon seey ak ay jabaram wala mu may wax lu mu doon dund ci biir këram. daf ma doon wax ba wax ma li nga xam même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñëw di ma ko wax. waaw pour ma wax leen benn jour février bii passé le 2 bi bu ma koy mujjee wax nee na ma dafa xula woon ak benn jabaram même ba muy ñëw sax mu ngi gis jabar bi juste bëgg ñu juboo mu sol benn robe bu rouge waaye faalewu ko parce que fu man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel man lay takk. kon demoon ngeen ba bay laamisoo bay waxtaan. mosuma moom mooy waxtaan loolu mais man mosuma waxtaan ak moom mooy wax loolu. donc daf la sàkku di la sàkku ba nga sonn si nga jéem a ut say preuve pour mën ko boole. pour mën koo boole moom nii la ma ko waxee woon te pourtant mën naa wax ni sax gagné na parce que li mu ma waxoon yëpp gis naa ko moom wax na ma ne pour lii bopp setal boppam il est prêt à tout te yaakaar naa ne wax na ko ci télé bi ñëpp dégg ko tollatuñu ci moment boo xamante ne dañuy nekk ci ginnaaw dañuy toll pour mën a joxe suñu bakkan te wax ne mën naa ko wax maa ngi ko koy wax direct fi a gagné. nga ni def ni la li mu mënta am ci ay jabaram yow la ko mën a am. waaw parce que lu mu déclaré biir këram la moom dafa déclaré ne ibaadu la biir këram alors que non moom lu mu bëgg a dund mënu ko dund ak ay jabaram lu mu déclaré biir këram ak moom lu mu doon c'est diamétralement opposé. loolu woo ko sonaloon. est-ce que xam nga ni viol moo ko rey nit ñoo yam c'est un crime c'est très grave. pour dire jusqu'à présent. est-ce que xam nga ko. xawma ci dara. jusqu'à présent laa la wax. mosuma koo bëgg a manquer de respect ndax mosuma jàll ko baat wala mosuma xuus dans les détails que nu mu doon def ak man ba ma demee ci gendarmerie ba sax dama wax ne carrément que bu ko kenn yëg nañ def liggéeyam mu bàyyi ma rek après ma dem sama yoon parce que bëgguma woon sax ay keneen ak keneen di ko yëg di ko ci ñàkkal fedd man tamit bëgguma woon keneen ak keneen di ko yëg di xam ne ci massage laa doon liggéey. en fait ñu bari dañu ne complot la que dañu la manipuler. est-ce que xam nga ni dañu la fay 40 millions. am na ñu ne 15 am na ñu ne 40 est-ce que xam nga conséquences yi am ci loolu lépp bu fekkente ni. pour ne conséquences yi wala ñëpp nee nañ dañ ma fay pour xaalis am xaalis récolter xaalis kay ci moom la gënoon yombee récolter xaalis mu yaakaar naa ci moom la gënoon yombee dem sayal ko comme ni mu ko doon waxee toog ci moom comme nee na futur président lay doon ban femme moo rêvé wul dem biir palais di fa daagu foog naa foofu la gënoon yombee ci moom ko may dem def loo xamante ne complot boo xamante ne. damay xaas amaana sax xaas boobu du ko jar ak li ñëpp doon wax dootoo amaat ci sa vie normale dootoo génn comme ni nga war a génne. pour terminer ban est-ce que am na benn gynécologue bu lay suivre actuellement. ci femme yi ma demoon femme yi nga xamante ni ñoo doon lii nii femme yooyu ñoo ma ko proposé woon mais dama gisoon ne jaru ko. non est-ce que jamono ji am na gynécologue bu lay suivre. non non. am nga carnet prénatal. carnet prénatal comme. jigéen wóor kayitu jigéen wér. nee naa loolu duma ci wax loolu duma ci wax franchement. merci. maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay mosuma gis kuy monsieur le président ni kii nii président Macky Sall mosuma ko gis mosuma ko teg bët Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko. ci mbir bi wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bi nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko yàlla ma yàlla jël te bu fekkee ne gis naa ko yàlla tey bu ma fanaan wala dégg na wala daa kaw. lan mooy li ngay sàpp léegi li la gën a ñor lan la. li ma gën a ñor mooy Sénégalais génne seen xel ni complot am na wala comme Macky Sall mooy complot ci kanam bu fekkoon ne Macky Sall mooy complot Macky Sall moo ko doon wax ne mu may wax lu mu doon seey ak ay jabaram wala mu may wax lu mu doon dund ci biir këram. daf ma doon wax ba wax ma li nga xam même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñëw di ma ko wax. waaw pour ma wax leen benn jour février bii passé
le 2 bi bu ma koy mujjee wax nee na ma dafa xula woon ak benn jabaram même ba muy ñëw sax mu ngi gis jabar bi juste bëgg ñu juboo mu sol benn robe bu rouge waaye faalewu ko parce que fu man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel man lay takk. kon demoon ngeen ba bay laamisoo bay waxtaan. mosuma moom mooy waxtaan loolu mais man mosuma waxtaan ak moom mooy wax loolu. donc daf la saako di la saako ba nga sonn si nga jéem a ut say preuve pour mën ko boole. pour mën koo boole moom nii la ma ko waxee woon te pourtant mën naa wax ni sax gagné na parce que li mu ma waxoon yëpp gis naa ko moom wax na ma ne pour lii bopp setal boppam il est prêt à tout te yaakaar naa ne wax na ko ci télé bi ñëpp dégg ko tollatuñu ci moment boo xamante ni dañuy nekk ci ginnaaw dañuy toll pour mën a joxe suñu bakkan te wax ne mën naa ko wax maa ngi ko koy wax direct fi a gagné. nga ni def ni la li mu mënta am ci ay jabaram ci yow la ko mën a am. waaw parce que lu mu déclaré biir këram la moom dafa déclaré ne ibaadu la biir këram alors que non moom lu mu bëgg a dund mënu ko dund ak ay jabaram lu mu déclaré biir këram ak moom lu mu doon c'est diamétralement opposé. loolu woo ko sonaloon. Aïssa est-ce que xam nga ni viol moo ko rey nit ñoo yam c'est un crime c'est très grave. pour dire jusqu'à présent. est-ce que xam nga ko. xawma ci dara. jusqu'à présent laa la wax. mosuma koo bëgg a manquer de respect ndax mosuma jàll ko baat wala mosuma xuus dans les détails que nu mu doon def ak man ba ma demee ci gendarmerie ba sax dama wax ne carrément que bu ko kenn yëg nañ def liggéeyam mu bàyyi ma rek après ma dem sama yoon parce que bëgguma woon sax ay keneen ak keneen di ko yëg di ko ci ñàkkal fedd man tamit bëgguma woon keneen ak keneen di ko yëg di xam ne ci massage laa doon liggéey. en fait ñu bari dañu ne complot la que dañu la manipuler. est-ce que xam nga ni dañu la fay 40 millions. am na ñu ne 15 am na ñu ne 40 est-ce que xam nga conséquences yi am ci loolu lépp bu fekkente ni. pour ne conséquences yi wala ñëpp nee nañ dañ ma fay pour xaalis am xaalis récolter xaalis kay ci moom la gënoon yombee récolter xaalis mu yaakaar naa ci moom la gënoon yombee dem sayal ko comme ni mu ko doon waxee toog ci moom comme nee na futur président lay doon ban femme moo rêvé wul dem biir palais di fa daagu foogoon naa foofu la gënoon yombee ci moom ko may dem def loo xamante ne complot boo xamante ne. damay xaas amaana sax xaas boobu du ko jar ak li ñëpp doon wax dootoo amaat ci sa vie normale dootoo génn comme ni nga war a génne. di wax ci kii nga xamante ne tamit mooy capitaine Touré mooy waxam ci li nga xamante ne moom la def ci presse bi am na lu ëpp lu xamante ne waroon na koo wax parce que mënoon na waxaale ne jour ba ma fa ñëwee dama ko wax ne bëgguma kenn yegg ko dama bëgg juste. même sama patron bi nga xamante ne moom laay liggéeyal sax bëgguma mu yëg ko dama bëgg juste moom mu dem wax ki nga xamante ne moom moo fa indi que mu bàyyi ma man bëgguma woon sax fooguma woon sax ay affaire yu tëj dina si am dama ko waxoon kese ñeen averti ko ne ko na ma bàyyi tout tranquillement ma mën a dem sama yoon te capitaine Touré ba muy wax mënoon na waxaale ne Ndeye Khady Ndiaye jour boobu noonu proposé na ma pour ma yàq ëmb ci kanamam te moom moo waxoon ne comme bëggoo ne lii nga xamante ne bëggoo kenn yëg ko kon jarul comme ba mu joxee kii nii Ndeye Khady Ndiaye ba mu ko wóoloo ci bureau la ko ne comme ni ko mademoiselle Adji Sarr waxee rek comme bëggoo leen mu yéeg ci kaw kon jarul ñi fiy bind ay yàq ëmb wala te mu capitaine Touré tamit xamoon na ne Ndeye Khady Ndiaye ba ma ko waxee tak kan moo ma ëmb kan moo lii nii dama ëmb daf maa wax ne ba may laaj kan moo ma ëmb man na ko kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko capitaine Touré xamoon na ne jour boobu noonu ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye ñu gën koo xamee ci Fina waxoon na ma jour boobu noonu billahi ba nga ma waxee ne da nga ëmb sama xel ci moom la dem direct nii la ma ko waxee ci kanamu capitaine Touré te nii la waxee tamit nii la avoué moo ma wax ne naa jël coca ak café pour yàq ëmb bi te loolu yëpp dañ ko biroon ci côté pour bañ juste que mu am ampleur wala bañ juste que keneen ak keneen du ko yëg parce que man jëluma woon sax intention keneen ak keneen du ko yëg. bu fekkee ne mosul sey ak moom nawaat na jàpp ba set teg kaamin waat bu fekkee ne mosul seq ak man waxatuma sax viol bi wala mosul sey ak man rek laay wax. ñaata yoon ngeen sëy. sëy nañ lu bari loo xamante ne ñëpp a ngi naan viol répété sëy nañ loo xamante ne man mii sax jàpp ma ko